waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. sax déggatoo ko waxatuma seex bi rek ngay dégg wala sang bi tur ba dee na loo foo nga dekk fi ñaari nit dong laa wax ne dañ may soo ñooñu xam nga mbañ a xol ci loolu la waaye man sama yoon nekku ci sax dañ may tudd rek directeur Diomaye ma ne ko waaw du ma sama lijjanteelu adduna yëpp ñu ngi wax sang bi ak seex bi ak sëriñ bi yow nangu loo ndongo sax waaye tur bi ngay wax direct ñaari nit dong sama dekk man maa ko tànn ku ko xamul it man xam naa koy waxuma kenn man maa ko moo tax ma juñ leen ñaari nit rek ak kenn ki ak ma jege nag kenn ki jege na ma lool moo tax am na wujj barke sëñ Tuba waaye du la tekkil tous du la jëriñ dara waaw barke sëñ Tuba ki defaru Cheikh Moussa ndimbalu yàlla moo ñëw barke sëñ Tuba kon nag nañu góorgóorlu xam yàlla nañu góorgóorlu xam yàlla buñ leen tënk nit ñi parce que sa bakkaar yi war na laa doy ngay gadduwaat bakkaaru keneen parce que ki nga xañ xam-xam montaan nit ñi daaw ñoon def loolu xool Mor Anta Sali kan moo ko daq a jàng te mu yeewi soxnam ne ko bokk duñu bokk bameel waaye ak a gore waaye moto sëriñ amoo nga bugg a wut ay soxna wut ci lu mat ñeenti wala ngi jiggi dayoo sax wut juróom ñaar fukk fanweer te yow nangu loo xam yàlla te nangoo ñu bay la fi wuti yàlla nga bugg a naan ne da nga nekk seen sëriñ te yow moto sëriñ sax da nga nekk sëriñ booy nekk sëriñu kenn wallahi moto nekkoo sëriñ day xam yàlla loolu rek la laa ilaaha illallaah nga dégg ko di ko jàpp di ko saabal déedéet yaa ngi ci àlalu jàmbur moomoo ko dañ koy jël ci ndigal ki am ndigal ki ci am cer parce que laa ilaaha illallaah pays waliyu la moo tax sëriñ bi wax na ko baatu laa ilaaha bidayatul wilaaya fondement waliyu laa ilaaha illallaah xoolal kakatar bu yeggee ci dara sax bu saabalee rek bu yàggee mu nuroog moom ñu wax ko waaye baat bi muy tudd dafa xam soobuwaay ba moo tax sëriñ Tuubaa ne boo buggee soobu ci yoon mbir man da ngay ut ko xam soobuwaay ba ndax kooku moo lay fegal yoonu alkande ya waaye boo ko deful da nga dugg ci yoonu alkande yi barke sëriñ Tuubaa parce que fi ngay teg mbir mi du foofu waaye kuy liggéey di yàq ndax da nga am dara kuy liggéey di yàq doo am dara ñooñu di ñëw Cheikh Moussa na taal naa sama loxo fu nekk dafa njëkk a woon taal naa sama ci ñetti Abdou yi boobu Abdou Diouf Abdou Ahad Abdou Assis ba mu yàgg mu ne tàllal naa sama loxo ba fu ndox yi fu suuf yi kon fu mu tàllal loxom rek dina fa ak bu ñëwee indi dara kon lii liggéeyam la waay yal na yàlla fay leen te taxawu njaboot kon lii payam la kon bu ñëwee it nañ leen jël nag toppatoo leen formé leen te ñu bañ nag mu suppi ñu man amul kenn ku may suppi déedéet ku la suppeeti kay boo Cheikh Moussa nee na lii mais bu ma leen jox ku ko wàccu loo naanati dët la kon lii jël leen ñëpp ànd ak ñoom waaye bu leen kenn suppi kon góorgóorlu leen yal na yàlla def dégg ak topp xam yàlla nag nekkul lu ñuy sos Cheikh Moussa dafa liggéey rek am ci tur ngeen ñëw liggéey di ci am tur képp ku xam yàlla boo ci liggéey am ci tur kon tur boobu moo waral lii waaye nekkul lépp lu mu kii te Cheikh Moussa lépp bëri def ko fente dafay liggéey ci yàlla ba am ci cer beneen góor yàlla bu fi nekk am tur fii ci yeneen ci ñi yëngatu am gisuma ko fi man gis naa seen sikar yi sax dañuy sikar yooyu lañu jël rek di ko tegaat amul lenn lu bees lu ñu indi fii waaye Cheikh Moussa gis ngeen xam ngeen lu mu diga defar na ay góor yàlla bu baax a baax kon lii la kon Cheikh Moussa liggéeyal na nañ góorgóorluwaat nag xëyal nañ gontu kenn ku nekk mu góorgóorlu ñu dugaat ci wàllu soxna it ñu góorgóorlu ci bu baax parce que yu mel nii itam thème bi dafa nekk loo xam ne xëy na li ñuy wax kooku mën na koo dégg waaye jëkkëram mën na koo teg to it xëy na mën naa wax ak moom ndax nee naa lii moo taxoon ma ne làkk bi baax na ku bugg a wax ak jamono adduna yëpp war leen a jëriñ pour nga jëriñ leen ñu jëriñ la kon da nga war a fexe déggoo ak ñoom làkk ndax loolu moo tax yàlla wax ne du ma yónni kenn ku dul ñi nga déggoon làkk parce que yaa leen war a dimbale ñu war laa dimbale to ki nga war a dimbale mu war laa dimbale nga war koo dimbale da ngeen war a déggante ay làkk kon nag kooku mënul dégg loolu waaye borom këram war na koo dégg mën na koo jotale kon léegi sëy déjà mooy nga motle ko kooku dafa motul te yow yaa ko war a motle heureusement kooku moom jiitu na ko ci mbir mi moo ko ci jiitu kon war na ko ci mën a mot
képp. waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat.